Salaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi maa leen di nuyu di leen ziar bu baax j'espère que yéen a ngi ci jàmm waaw comme promis rek keroog waxoon naa leen ni suñu activer le mode développeur ba pare dañuy ñëw wan leen ni ñuy yokkee doole sa RAM bi quoi telle sorte que mu gën a gaaw donc avant tout j'espère que activer ngeen seen mode développeur ba pare donc soo leen ko activer je pense am na benn fonctionnalité bi affiché ci seen téléphone bu ñuy woowee opinion des développeurs donc tey si boobu la ñuy jublu woon leen tamit yeneen ak yeneen aspect yoo xamante ne macha allah donc je vous conseille de rester jusqu'à la fin de la vidéo incha allah et vous n'allez rien rater donc incha allah donc comme nu ma leen ko waxee rek dañuy dugg paramètre suñu duggee paramètre j'espère que activer ngeen mode développeur encore une fois donc si ce n'est pas fait donc allez sur l'autre vidéo à côté donc vous allez voir ça donc mode développeur donc am na ñoo xamante ne fii lay nekk si seen système bi moo nekk nii opinion pour les développeurs donc am na ñoo xamante tamit seen bos mën na bañ a nekk foofu nekk directement si menu bi ngeen di gis nii opinion des développeurs tout ça donc ñu delluwaat fi ñu jógoon donc opinion pour les développeurs déjà soo duggee ñi si gën a bëri seen fii fi ngeen di gis nii fii day di kii quoi dañ koy dee désactiver mais mun nga ko activer soo ko activer rek le mode développeur est lancé donc gis nga ñu ne sauvegarde complètement sur PC ne sont pas autorisés tout ça ñu ne l'écran ne se met jamais en veille lorsque l'appareil est en charge gis nga donc tout ça sont des astuces yoo xam te ne mën nga ko activer l'écran ne se met jamais en veille lorsque l'écran est en charge donc lii mën nga ko activer yow la donc déverrouillage OEM tout ça modification de couleur des images fekkee sa téléphone dafa am problème image mën nga jël bii fekkee image moom su sa téléphone image bu bleu mu génne la vert mën nga corriger couleur yi ak bii mode bii nii bu ngeen di gis nii donc mise à jour automatique du système boobu da nga koy activer moom ngi activer naa ko boobu da ngeen koy activer moom mode de démonstration de l'interface du système bii mun ngeen ko bàyyi noonu donc il y a beaucoup de fonctionnalités verrouiller verrouiller l'écran en absence d'agent de confiance tout ça mun ngeen ko activer donc bii bi ngeen di gis nii bii moo lay permettre nga mën a transférer sa données yi nekk sa téléphone ba si sa ordinateur débogage USB boobu moom c'est forcément war ngeen ko activer parce que sinon vous n'allez pas pouvoir partager vos photos vos données avec l'ordinateur te ordinateur bi sax du ko gis tamit donc fonction bi foog ngeen activer ko c'est très important donc voilà on continue donc tout ça sont des fonctionnalités c'est juste da ngay lire rek nga bàyyi ci xel bu baax quoi balaa nga appliquer te aussi fekkee da nga ko appliquer nga gis ay fonctionnalités yoo xam te ne neexula mën nga duggaat désactiver ko c'est pas difficile donc fonctionnalité bu ma leen bëggoon a woon moo nekk ni ñu xaaral ñu dem foofu voilà échelle d'animation des fenêtres ñett yi ngeen di gis ni soo leen duggee d'habitude yéen seen téléphone yi dañ koy def 1 donc dañ koy yóbbu ba ci 0,5 nga ñëwaat ñu ne la échelle d'animation des transitions nga duggaat foofu bàyyi ko 0,5 fekkee 1 la nekk nga yóbbu ko 0,5 c'est très important donc fekkee 1 la nekk tamit nga yóbbu ko 0,5 c'est la même chose donc loolu day permettre sa téléphone gën a animé wu gën a am vivacité quoi voilà donc c'est ça soo ko defee di nga gis ni sa téléphone bi machallah voilà fii mën nga yokk la largeur de l'écran fii nii mën nga yokk la largeur de l'écran yow yaay xool daal mën nga ko def mu gën a ndaw de telle sorte que nga gis écran bu ndaw yow la rek donc bàyyi ma won leen exemple bàyyi ma def benn numéro genre ma def benn 280 ma xool 280 waaw xaaral ma essayé waat ma def 800 500 ma xool lu muy joxe voilà gis ngeen day tuuti donc gis ngeen yow yaa xool daal mu gis nga déjà man am naa interface bi nii
donc mun naa duggaat ma delloowaat ko 300 bu mu ne woon delloo ko 320 ma bës ok. donc gis ngeen bii mooy sama taille initiale, bii mooy sama taille normale, bii mooy sama taille normale bu sama PC. donc j'espère que yéen a ngi gis bu baax. Donc il y a beaucoup de fonctionnalités. ñu faire clignoter les éléments désignés dans les fenêtres. gis nga ni muy def fonctionnalité yu neex yoo xamante ne yu baax ñoo fi nekk quoi. Débogage avec tout ça yooyu yaay xool daal lu lay arranger rek. donc ñi lay désactiver le routage audio USB, désactiver le routage automatique vers les câbles USB. donc lii pour sonorité yi la daal. donc faites clignoter l'écran sur le principal, rester occupé, tout ça. En tout cas, il y a beaucoup d'applications, beaucoup de perspectives. donc yeneen xool rek bu leen neex ngeen activer ko. voilà donc bàyyi ma xool sax souris bi fu mu nekk comme ça mu leen si jàppale. waaw bon c'est ça. donc après mun ngeen dugg ngeen xool yeneen options yi leen gën a neex rek inchallah. donc n'hésitez pas à liker cette vidéo et à aimer et à partager vos expériences si possible, inchallah. Merci beaucoup. C'était votre ami Le Fadel.